Njuuma naa sant mu ne la wele dégg sa bëgg Allah ndekete ñun ay escroquerie de classe la nu dëkkaloon quoi ay escroquerie yoo xam te ne ay escroquerie de classe am leen bakken rek ñu ne xaar leen nu ñandu gënu leen féegi ëpp bakken kenn tuuti gémmiñ sa gémmiñ nga ndaw gi aw xamoon naa ne sa gémmiñ gi mel ne oo liw daan wax yëpp baa waxee ba def nii du dëgg wa aw baa defee laa wax waa koñ bi kii alaaw sa bëgg escroquerie kay ba pare nag benn somme de koppar ya bëri waaye yow koppar yoobu fan laa jógee yow nun Sénégal noo moom koppar yii yoroon nii nun noo ko moomoon man nday seen nday si ma baay seen baay keneen ak nday keneen ak usine sax Sénégal ñaa moom koppar yi jëloon doon noosee le përi foot naar bi moom xam na ma ne moom in jiixaan leen ka parce que ay përi foot kay seen kanam yi përi foot la indi rôle waaw bal mu ne xóoj jëg sa gémmiñ nga ndaw une xóol la nii gommeegu laa aw liw fi wax yëpp Ousmane Sonko sa bëgg yàlla du nit kan li la waxal kan li doon toppa di ka traité di ka saaga ay gune yeen ndaw fattagu leen si nen instant yi nag noo appoo jamono duñ leen saaga waaye dañ leen la bàyyee yoon nu yoon nekkul si xeeb bi ba nu dret wi laal songoo leen te nu yoon ba mu si nekka waa alaaw déedéet du bëgg a gëm sa bëgg leena daal xamal na ma leen ka si gis mu Guinée la wet avant gouvernement actuel di Sonko président Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement gi fi nekk ñiw Guinée bi président sortant ba bon boo ko demee lagga ba ñu ñëw te xam na di ka fee xaar ñii nga xamante ni mënuñu Guinée ñëpp ña coincé leen si benn kooku benn jal in coincé fa ñaa doon jëkkante la wax ak la siiwal ña boppa siiwal sa boppa kenn na siiwalu la def ba ne fang xam nga ne ka dee si marché tàggee sa boppa waay fii de fi tàggee sa boppa kenn tàggeew la fi ñëw escroquerie nag ñoogu noonu ba ñu amee fulla aw mii doon góoxali mbagga fettagulaa sim ne nag sa gimmiñ gi mii mel ne doomam ndiir sa bëgg pareegu ma sa it sax